ana Moodu Anta naa ma damaa feebar quoi mais doon naa leen seetaan quoi yàgguma fi maa ngi fi am ay 1 mois yàlla na ko yàlla yëkkati fëgg boppam. parce que li ma def noonu marqué na ma trop man ñi tëdd tal seen bopp. segam maanaan salaamaaleykum si affaire bi rek mu yëkkati bopp bi ne ma kooku du làmbaloog ëpp sama yaay keroog daal mujj jug toog si biir hôpital bi ne ma as kii fu mu la xamee ma ne ko kii de yaay si siti la ma xamee ndeysaan kii de talul feebaram sax moom it mi ngi feebar naa ma kee talul feebaram ma ne ko yow nag waaw xam nga rek kuy jooy duy nax kuy jooy wallaay ndeysaan. ayca gars yi ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey siifur Gaston Production mbokk yi tey ñoo ngi fii nga xamante bi nii mooy si Côte d'Ivoire li ñu fi andi nag mooy jàkkaarloo Boy Niang numéro 2 ak Omar Kane rëg-rëg ginnaaw rumeur yi nga xamante bi nii yëpp dégg nañ ko ci coowal médical nag dégg nañ ko ci parce que ñun moom ci làmb ji ñu nekk yaakaar naa ne liñ ci am comme information bëri na waaye est-ce que médical bi dina dem est-ce que dina dugg CNG loolay wax ji parce que nag médical gars yi dugal ko CNG du noonu parce que mbër du caagi nag da ngay ñàkk a feebar wala da ngay ñàkk a pare rek ñëw dugal médical CNG validé muy Omar Kane rëg-rëg di Boy Niang numéro 2 parce que man am na ku ma wax fële ca arène nationale ku jege làmb la ne ma rëg-rëg mii ma gis est-ce que dina bëre am ku ma wax ne ma Boy Niang mii ma gis est-ce que dina bëre mais gars yi dalal leen seen xel parce que liy problème bi gis nga dugal médical biir CNG ñu validé ko yombul état bii fi nekk wala président CNG bii fi nekk jubal jubbanti yaakaar naa ne moom lañ moo tax ñu teg ko fi muy ki nga xamante bi nii mooy Malick Ngom kon yaakaar naa ne nag combat bi lu mu métti jàppale ne bëre dina am tàqalikoo dina am parce que li war a tax parce que mbër tey mën ngaa ñëw ñàkk a pare ne da ngaa dugal médical wala ñàkk a entraîné ne da ngaa dugal médical làmb jo mujjee nekk poson ci yow nga dugalaat beneen investissement bu yeex beneen investissement bu metti boo xamante bi ni sax boo yëgan da ngay bëre combat ba tàqalikoo loolu parce que ni Balla Gaye libre na Modou Lo libre na Tapha Tine libre na Siteu libre na Sa Thiès libre na kon Boy Niang ak Reug Reug instant yi ñoo war a tas carte gi leer kenn daan kenn daanu ki daanu mën naa bëre jéeg Siteu ki daanu mën naa bëre jéeg Sa Thiès ki daan mën naa bëre jéeg Balla Gaye 2 ki daan mën naa bëre jéeg Modou Lo làmbaloog loolu laa la nuyoo coowal médical li moom fi mu ne nii moom xam naa ne jot nga ci moom. moo toj dëkk bi mais Boy Niang mii ma gis bu coowal médical de am moo koy bind. làmbaloog yaa sañ. Boy Niang ba ma koy gis yaa ne Reug Reug la. non moo yow Boy Niang laa ko gën a foog de. Boy Niang mii rës na rës xam nga rës non day am. mun na wàññi poids. mais est-ce que kontagul mais le 1er janvier ñëw na wala ñëwul. waaw dimanche le 1er décembre. waaw beneen 1er mois janvier. waaw ñëw na wala ñëwul. un mois ferme. Boy Niang bu si bëggee bëre il faut mu tukkee ko waat gën a liggéey parce que Reug Reug laa am bu mu tax nga mu indi état bi parce que Boy Niang bu nekkoon na moom yéenewu ma ni xalaatuma ni Boy Niang moo war a bind recours kon Reug Reug dafa compétir ci affaire yi mu ne Reug Reug moom mu bëre jóge fi la ne. mais ñi ne Reug Reug instant yi amul doole bi pour bëre ak Boy Niang na. voilà man Boy Niang laa ko teg ni amul doole pour bëre Reug Reug. maa la waxoon Boy Niang fa ma ko gis. mais Reug Reug mii ma gisaat. ak Boy Niang mii ma gisaat Boy Niang gën a tuuti. Boy Niang wàññi na kon lu bëri. soo bëggee problème parce que Boy Niang bi muy wàcc aéroport dañ ne dafa raw ci doole Omar Kane Reug Reug bi mu xeexee MMA ba pare ñu gis ne dafa tuuti instant yi nii ñu ne Omar Kane Reug Reug dafa raw ci doole Boy Niang numéro 2 carte gi nan lay changé. si xoola bi dégg naa bi mu fi defeyaatee 3 jours rek daa yokk ay kilos si repos bi. moom Reug Reug waaw si la ma bës ne pourtant Reug Reug daa yokkuwaat ay kilos de lës man ko mu ne ma waaw mais boobu maa ngi jàng Boy Niang mais Boy Niang ni ma ko jàngee nii non bu médical day am moom Boy Niang laa ko ragale. mais médical Boy Niang mën na koo bëgg Reug Reug mën na koo bëgg mais pour dugal koy problème parce que mbër bu la dara jotut boo demee di dugal médical CNG bi duñ ko valider de. te ñoom dañoo xam ne suñ ko teelee dugal nii balaa combat bi mu ñu wér dañuy bàyyi ba combat bi des ay 15 jours ak yooyu ñu doog a dugal te loolu amul fii combat bi léegi avant weer lañ la wax boo ko dugalul bu weer bi duggee boo ko dugalaatee duñ ko valider wala CNG koy xool constat ko doog la ko may. mais semaine combat kenn tamit du ci dugal médical de. ñoom xam nañ loolu 15 jours moo tax ma ne la 15 jours lay des ñu dugal ko. léegi loo leen may repos si kuy feebar di nga ko may loo repos 15 jours. mais est-ce que feebar am na. est-ce que sàggan amul ci Reug Reug wala ci Boy Niang est-ce que feebar am na.
balaa loolu imagine makan ni mu si fere nii ñoom ñu nar a dugg recours benn kayit rek. benn médical rek benn fooy yàq loolu yëpp si fere yi mu fere loolu rafetul loolu day daaneel gouvernement sax waxuma la ak ay promoteur parce que ñaata millions la financé pour ñu ñëw fii. mais est-ce que bëre tàqalikoo gënul jël recours jëmale juillet wala août wala. non ku xam loolu bëri tàqalikoo ko gën xooli la non Boy Niang sax professionnel la. mun na sàkketoo nii. non wax bi kay duñ ko adressé Boy Niang directement dañ leen koy boole ñoom ñaar Boy Niang ak Reug Reug ku ci yor médical. ñaar lañ. jàpp Reug Reug rek ma jàpp Boy Niang rek. waaw moo fi nekk ay mais man nekkuma si ay Boy Niang kii man Reug Reug dama ko respecté Boy Niang mais fair play la xam. démb maa ngi moom bukkee comme nee naa ko Guédiawaye bu fa jaar soo mënutee jël ay ñoom Alioune Seye bu fa jaar man Boy Niang maa ko bàyyi mu dem waaw man Guédiawaye fi ne nii kenn laa fa soxla muy Eumeu Pikine kenn laa fa soxla muy Eumeu Sène si biir Guédiawaye benn nit laa ko fa soxlaa muy sama monument bi ma koy waaj a tabaxal teg jeexal la daan Alioune Seye ñu tabax ko. mais Boy Niang mi nga gis daal tey na sa xel. non Boy Niang moom wax dëgg yàlla moom na dolli rek. na dolli un mois bi na ko dolli parce que Boy Niang daa am lu mu yoreel Pikine te Boy Niang borom jom la. dëgg neexul waaye maa daan Balla Gaye démb bi mu toogee ak Balla Gaye sama yaram daa daw. billaay mais ala boo gis am na retour de Boy Niang damay fayu de barke Cheikh Béthio Thioune borom mbaxal mi giñ naa si yàlla Boy Niang ala boo gis am na retour man maa bëgg bëree waat ak Boy Niang mais du léegi nag yow foo xam rek jëm fa yow jëmal yeneen kaay rek Boy Niang nag ba mu génnee Guédiawaye ba léegi daanagul kenn de. Guédiawaye mooy bankam waxal rek Boy Niang li mu def Guédiawaye def ko benn club ah Eumeu Sène li mu am Guédiawaye amu ko benn club ñun ak ñoom jigante nañ Pikine Guédiawaye jigante nañ derby la mi ngi mel ne Barça Royal. Balla Gaye li mu def Pikine amu ko fay ak Parcelles Barça Royal la mais Pikine Guédiawaye wop. Balla Gaye la mu def Parcelles. ay Balla Gaye kañ moom Parcelles moo fa farankolaay moom. Parcelle moom damay teg lawal deuxième moom wop foofu moom ku fa daanuwul kum fa daanut waaw kum fa daanut ba fay am ak ñàkk ñëpp la daan kum fa bëreel daan na la. Tapha Tine lu mu def Pikine. ay Tapha Tine mooy borom Pikine moom damm na leen de na paaje kenn ki damm kenn ko waaye moomu ko de. ama ko fa. daan fa Malaw Seera. sëll bi moo daan fa Boy Niang bàyyi ma yow dese na fa. ab leen daan fa Eumeu Sène. dese na fa revanche de. non Pikine kay ku fa mën a dugg daan Eumeu Sène daan Boy Niang moom même bu la ama daanet làbb li nga karaw. deet moo du ndakkaruma loolu de. ama mat na tudd matum tabaski munoo tudd Eumeu Sène tuddoo ama. munoo tudd Boy Niang tuddoo ama 2-1 la quoi 2-1. xoolal freiné dong la Guédiawaye munoo faa dugg ba Eumeu Sène bu fa duggee bu dul Lac de Guiers daan na ñëpp xoolal Lac de Guiers fa mu ne si Guédiawaye sa ginnaaw la ko booy teg. waaw Lac de Guiers nag bi ma duggee si avion bi gën naa ko joxaat cër. ndax bu du woon Lac de Guiers tey jii waa Pikine dañ may nappaaje si biir avion bi waaw moo du ma fa am benn victoire mais bi ma gëstoo gis Lac de Guiers si ginnaaw sama xol daa sedd damaa gën a toogaat si avion bi jàpp sama njàmm. parce que da ngaa xool ci kanam gis Boy Niang. gis Eumeu Sène gis Balla Gaye. wallaay wallaay mu leer ma ne ñaar ñii ñëpp amel nañ ma ay combat te man gaynde laa yor man. ngay fàtte far geesu gis ba heure Lac de Guiers. mais xaayaan ku dégg séeréer wëpp Balla Gaye ak Boy Niang ba léegi ñu ngi fubal. waay la illallah ay waay Samba Modou foo nee Modou lam boo ko xamul mënoo see dund mais bi ñu xoolantee ne am na benn instant ma yor vidéo ne la xoolal Balla balaa jàll dina jàng Boy Niang mais bi mu jàllee bopp ma yow laa ko doon waxal yow ma ne la xoolal Balla balaa jàll dina jàng Boy Niang mais bi mu jàll na ko benn cat boo xamante ni Boy Niang préparé de parce que Cheikh Béthio Thioune laa la wax bis boo jëlaatee gaynde gi daraja yi Muhammad Rasulullah maay wàcc ci géew bi moom. ok mi ngi noonu gars yi le 1er janvier incha allah Boy Niang numéro 2 mooy bëre. maa ngi ñëw dama koy bañ a fàtte ñaar revanche yi foo jaar ñu bis ko nag. Siteu Modou Lô. Boy Niang Balla Gaye. foo jaar ñu bis ko. ok loolu la commanda wax mbokk yi le 1er janvier incha allah Boy Niang numéro 2 mooy bëre ak Omar Kane Reug Reug loolu Gaston production moo ko tëgg Alaaji Makan Mbeng le numéro 1 de la lutte sénégalaise. mais nag su ko Boy Niang daane suñ daanee Boy Niang soxlaatuñ ko de. waaw kay. maa ngi ñëw le 1er janvier incha allah noonu lay demee le numéro 1 mooy ñëw di Alaaji Makan Mbeng ki nga xamante bi nii moo woote fii nga xamante bi nii mooy si Côte d'Ivoire Boy Niang numéro 2 la boole ak Omar Kane Reug Reug boole xale bi nga xam mooy Thiat Daouda Fall ak Amaneex boole général Malika ak ki nga xam ne mooy Forza waaye andi kalaaf bi nag poule A bi day dox si diggante Petit Niang ak Tmax
ba tey poule A bi day dox si diggante bébé guy gi ak ñàkk jariñu poule B bi da nga fay am say jàmbaar ak bébé taala am fa deuxième combat ki nga xam mooy Ambroise ak Ibo bu Kër Mbay Fall am na fa beneen combat bu ñuy rattrapé ci diggante Cikiri Thiaco ak Ada Fass numéro 2 waaye am na fa beneen combat bu dox si diggante Agogo bu dee juumuma ak Boy Waranka bu ma juumul le 1er janvier la ñuy bëree am na fa beneen combat bu dox si diggante 1 giga ak xale bi nga xamante bi nii mooy yembu waaye mbokk yi Boy Niang numéro 2 def na shooting am Reug def na shooting Thiatou Daouda Fall def na shooting Amaneex def na shooting mbëru kalaaf bi yëpp def nañ shooting ba mu des Potignan parce que nekku fi woon shooting yooyu yëpp nag mbokk yi kañ lañ leen koy jox dimanche bu passé 1er décembre ba face to face Boy Niang ak ki nga xam mooy Reug dinañ leen jox li nga xamante bi ni mooy shooting yi ngeen seetaan ko ci Gaston production parce que seen kóolute mooy suñu mbégte mbokk yi di leen wax na leen ñi ngi ci 281 000 abonnés mbokk yi abonné leen ci Gaston production balaa le 1er janvier war nañoo àgg 400 000 abonnés parce que man ngeen ko am ngeen ko ñun ak yéen ñoo fàtte suñu connexion seen connexion yéene ngeen ñu ko mbooleem fu waay nekk di suivre Lamb Log wala Modou Anta appel yëpp gis naa ko encouragement yëpp gis nañ ko félicitation yëpp gis nañ ko li leen koy fayee nag yéen a ngi ciy jàpp di seetaan li nga xam ne mooy site bi waaye dee leen abonné mooy fi ñu bindu rouge ñi nga xamante bi ni jànguñu fi ñu bindu rouge boo téyee téléphone mooy féete sa droite nga bës foofu am na benn kii boo xamante bi ni nii la def mooy cloche de notification bi nga laal ko bës tout ci kaw jërëtul ngay def dara saa boo amee connexion vidéo bu Lamb Log mujjee def bu Modou Anta mujjee def bu Gaston production mujjee dugal da nga koy gis. loolu mooy yokk solaire Lamb Log solaire Modou Anta mais bu abonnement yi yéegul nu mu doxee mais vie mën na dox sax mais abonnement yi moo si ëpp solo te abonnement yi nag man yóbbu naa ko fu ñu mën a ne ndax fan si billaa wala gërëm naa leen si mais dama bëgg rek ñu karawaase ko nga xam ne pom du neew te xoolal tey ji bala ngaa xam ne maa mën aller maa mën retour nga xool suñuy vidéo yi ñeneen ñi ñuy jël sax buñ jëlee bokk nag ñu ñuy jël non mooy yoon dama leen a war a nappaaje bañ tëdd parce que gars yi ma yónni yàkkamti ma diaspora bi yëpp nga sama ginnaaw saa yoo duggee Europe boo ne wëpp nga xam ne lamba moom loolu. c'est que Lamb Log du loolu yow amul yow international nga da ngaa dugg ci aéroport bi. xoolal jigéen ñi assistante yeeg ñëpp jóg police yi jëpp wëpp. maa moom sant yàlla la. ay Balla Gaye mi sax ngi sama ginnaaw te déggul wëpp te man gis nga niñ ma doon waxee. Lamb Log day romb am ñuy ree. romb am ñu kontaan romb am ñu koy catal mais yow da ngay ñëw. billaahi non yàlla moo ñuy defal loolu gis nga bëgg ci nit lay ne. mbër mën nga maa ëpp xaalis de mais ëpp may fans moom léegi yombatul. non yombatul. billaahi wallaahi ëpp may fans yombatul. li ma def si làmb si waxtaan ko nii su ma ko defoon si bëree ñëpp a may xam. mais Lamb Log lan moo tax Modou Lo bëree ba pare nga dem këram di ko seeti. non yow Modou Anta Modou Lo dañ faa tombé. mais Xaadim Gadiaga lañ doon seeti. dëgg neexul man dama koy bañ a yàqal man su ma jëloon décision di seeti Modou Lo dinaa wax ñëpp Modou Lo laay seeti mais bi ma ko fa fekkee daa bàyyi yoon bi mu doon def ñëw taxaw. muy dem waaw muy fair play gaay ak yëpp te gis nga ba ma ngëbale. non dalaa ngëbal parce que Muhammadu Rasulaay bañu ma koo wax. xoola si yoon bi la ma fekk na ma maa ngi nii damay génn na ma toj. mais tànk bi ni mu toll noonu bi ma ko dugalee sama poos laa xam ne kii bu du ceeb xooñ la parce que Muhammad Rasulullah te waxoon naa leen Modou Lo borom jom la te barki yàlla seeti wu ma ko ma doog may dégg maa ngi koy dégg moo yow xam nga. Xaadim Gadiaga lan doon seeti la tooñ rek bi ma jaadee si ruq bi compté sa xol sedd na ah Côte d'Ivoire ji dox na si jéego de parce que yàlla non yow ku la saaga nga wax si rajo yi ku la teral nga ne doo ko wax foo ne man kenn damaa mës a teral ban mbër laa seeti mu jox ma xaar ñu ngi may dégg mais ku ma ko si jox dama koy wax man du ma xas kenn damay seetee Modou Lo bombardier ma ne la kenn rek laa ñemewu la seeti Siteu booy jaam a gën a xam nga leen de non attention nag Siteu nag kaay ma wax la de non attention lamb Siteu xam naa ko de wallaay lazim boo ko seetee mu waxtaane yow teral la Siteu après lamb nii comme gars yi nii ñuy mel nii du ko mel de nekkul ci yooyu de non Baye Fall la man xamaluma ko lu ma koy wax de man booy jaam a gën a laa ñemewul si lenn pour nga dégg ma bokk parce que say fans la non man Guédiawaye laa dëkk jàmm gën jaaxaluma si ay lii rek nii mais boo déggee ma wax la loolu no ma la xoolal man Siteu laa am choix pour ñëw si moom ba nga ma dalee dis ba léegi du Eumeu Sène du Balla Gaye du keneen Siteu rek laa toogalagul mais war na maa am fierté toog ak Siteu dinaa def loolu waaw mais dinaa déggante wëcc DC Fallou Fodo Guèye man yow Ahmed Naar pour ñu déem a sekk ñu lijjante maa ngi ko xamee sa pont ba sa fañ def police ba léegi fa la Siteu dëkkoon ba may xam Siteu yàgg na de
parce que Mouhamadou Rasulullah njëkk ma si Siteu moo mënul ne Langsar maa fa indi woon super étoile mi ngi may dégg kon xam nga ne xam naa Siteu tey Langsar fañ doon entraîné ni mu méttee woon ak ni mu daroon ay ñoom raam daan booy boobu xees boobu daan bëre di raam moo njëkk a toj Siteu mais yàlla def na moom amul code bi mu jóge bëreetul mais kooku qualité bi nekkoon si moom mooy ku xees ki nekkoon Langsar te bu daan bëree di raam daan Tigre waaw anamu moom mi ngi fi waaye Tigre man pourtant nag jàmbaar la borom jom la de Tigre daan raam ka juddulu Langsar xoolal ñëpp Siteu bi mu ñëwee ñëpp xam ne booy bi buñ ko jàppalee mu jël roi des arènes buy entraîné day fees buy ñibbi booy dañ koy topp yàlla mooy def nit am kilifa du tuut gis nga noonu nga koy gisee kilifa la na teg leen ngay defar jàmm gën organiser ko booy buñ la xasee ba wuyul da nga leen di jéem a teg ci benn yoon boo xamante ni mooy rafet teggi leen nga yëpp teggi saaga yëpp formé booy wut teset wut ensemble yoo xamante ni képp ku faral Siteu da ngay dem ba si Siteu nga jënd ko loolu da koy yokk doole. ok kon daal fi ñuy jeexale ak yow ginnaaw le 1er janvier boo amoon loo koy encouragé wala loo koy dolli lan lay doon parce que recours bi dugal nañ ko mais am na ñuy wax que ne recours bi même bu ko dugalee du ci am ndam aussi tamit boo amoon loo koy wax lan lay doon. mu continuer entraînement am. te recours bi xam ne bu jaan jeexul waaxusul du jeex. très bien Mouhamadou Rasulullah balaa defaat 2 ans ñoom ñi mu bokkal langue gi ñëpp mën nañoo wàcc bàyyi ko ci kaw. parce que mi ngi leen di dab ci doole. xale te amagul doole ji ñu am te borom jom la na yokk entraînement yi bu mu teggi. mais recours bi bu ko amee ma kaala laa la wax. loolu kañ maa la ko wax Malick Ngom yebul nit ñi waaye bàyyi ma waaye nag mu anta xoolal tëgg kenn du koy yërëm waaw ñii ñàkk nañ nungu ni ñàkk nañ yow xoolal Balla Gaye bañ ko téye fii si géew bi di ko noote ñëw leen ñu ñibbi laa leen wax Balla Gaye daan nañ ko bu yàgg Bombardier ko daane sa ginnaaw saako ya xanaa da ngeen a fàtte loolu te man Balla Gaye laa 100% laa woon Guédiawaye ñëpp di werante naan da nga war a bind recours ak ni mu def Balla Gaye du yoon ma ne ko yéen defaru leen seen mbër ngeen naan Bombardier da leen a dimbali bu ko neexoon du bëre waat ni Tyson def lay def te daan na leen te daal teewul mu bëri waat Balla Gaye mii moo entraîné wul nga dëgg kañ la gëj école loolu yàggul mais Siteu mii bu jëlee roi des arènes bi si noonu wóor na yàlla ma kaala la yéen kañ nag leen ba recours bi génn rek di ngeen xam ba xam lamb wax na dëgg wala waxul dëgg moo yow ñii moom Malick Ngom moomu ñu dee dëgg du rombi nopp kii daan nañ ko bu bëggoon a daan taxaw si digg géew bi jaante jam-jami bu nee rëpp ñu ne waaw kay bàyyi Siteu daan na ko lii mu si am nii dañ koy jox recours am mais yow fu ñu nee xaas ñaata côté la génne si langue gi waaw yow Siteu bu jàppoon nit mu génne noonu Siteu bu jàppoon Balla Gaye contre Balla Gaye Siteu ñu bëree ko Balla Gaye génne noonu bu ma ko dul wax yàlla bu ma fanaan Guédiawaye di nga ne ko Balla Gaye. Balla Gaye mii moo daw. waaw yow man yow bàyyi ma waaye man nekkuma si yooyu xoolal ñun dañoo war a defar làmb ji mu réglé wu. waaw Siteu tey wax li ci ne. xoolal Siteu Modou Lo da kaa jox cër Siteu jox ko cër xoolal bi ñëpp ne Siteu ñorut Modou Lo daa taxaw ànd ak caractère am ñëw télé taxaw ne fii mbëri àgg na fa ku bëreeg la dageer man mënu ma koo bañ man Siteu laay bëreel loolu ku mu doyul lu mu lay day ñëpp ne day combine mu ne leen man musuma foo mais dinaa bëreeg moom lu mus a bëre. waaye yow ku la defal loolu yëpp nga yow naan tàkk fay nga naan da ngay nungu roi des arènes bi waaye na may waaye yow gaa dëgg du rombe nopp gor laa man am na yoo xamante ni bu ma ko nit lebalee barke Seydina Mohamed du ma si def lu ñaaw ñàkk na ko ba pare bu ko kenn influencé na dem rootiwaat rek te xam ne mi ngi si poids lourd yi bu gis ni ki tay mi ngi si poids lourd yi Siteu mënoo koo wàcce waat di ko jëmale si ñoom Sa Thiès a ngi nii ba mu dalee bëri Siteu daa bëri mu daan Siteu te àggul si roi des arènes bi ba léegi la dageer a ngi nii musul bëreeg roi des arènes waaye yéen gaan fu ngeen ne waaye Siteu daan ñu daan ko ngeen bëgg a bindaati rëkkul naan nañ ko ko jox fuñ ko koy joxe waaye yow moo du dëgg du rombi nopp nag jaajëf mbokk yi mi ngi noonu commissaire la ñu am mbégte ak contentement bu baax a baax lan ngay tàggoo commi waaw di tàggoo gaa yëpp ñu am xolu muñ de parce que amoo muñoo yàlla tegu ko kenn waaw amoo muñoo yàlla tegu ko kenn boo amut da ngay muñ gën a rootaat Siteu borom yaaju baax la boo ko bañee doo jullit mais dëgg neexul Modou Lo tamit daa sacrifier boppam pour Siteu pour mu rawale mbokkam rawale njabootam kon buñ àggee ba fii bu fi kenn ñoom làmbal ak toog fii naan ko bindal recours ak bu la defee lii bañal ak daan nga kook def ne nii yow sa bopp a ngi si saako yi xoolal moo doon nañoo may média yi ñu ñëw xam nga li ma la doon wax naa la média yi dañoo waroon a song affaire yi. kon ñoo bëggut a leeral jël bi parce que ñoo jël presse bi aj leen ca kaw te teguñu ko fenn. kon Siteu sax dina am chance ne ñu mut anta foo jaar ñu capturer beneen côté bi yow xoolal gars yi dañ daan bëre fee rek daw ñëw si média yi ne la matuma xool wala mu ne la mudu anta ma xool taf mudu anta ne la taj ne la fii daanu na ñaata yoon lañ jox kële victoire sax nga ne ma bu bindoon recours day si am parce que daan na fii nga ne ma su bindoon recours day gagné parce que daan na
gars yi may leen ñu nag dañuy non man soné wu ma de fële mooy soné. ok ayca commissaire kontaan ci yow. waaw di bég bu baax. waaw di leen gars yi nan ñu xaar rek nan ñu xaar. boo bëggee xam raag bi rapporté bu wéq yi rapporté kunta ba na ko waay liiru jaan bu suba bu ma ko rapporté ñëpp doyal. oh Petit Lo. booy avion bi dama kaa duy ba mu fees ay champion. ayca. ndaanaan la kul fadrin dëgg neexul ba mu fi ñëwee ba léegi mi ngi duma gaay xaw ma fu mu koy jaarale ba dugal ko mais coow la indaale booy bi bu fi màggee ñu tëj dëkk bi xanaa xamoo makan nag daa mën a classé de Abdoulaat rek hop xam-xam la am Moodu Anta fàtteelu daaw mu indil la palmarès ñëpp amul ma dem te ñëw laa maloog nag moom bindal taxi jox ma rëddal la ko lépp tojal la ko tojalaa ko maa ngi nii tojal naa la CNG Cité ak ñoom seen Malick Ba ak ñoom seen ñëpp mais nag est-ce que xam nga ne président temps yi ay grand boobu lay maye romb arbitre naa leen teg leen ko si yoon adduna yàllaa ko moom Muhammadu Rasulullah xoolal expert bi nekkoon fee xam nga moo nekkoon patron Malick Ngom moom la romb Babacar moom la Malick romb war a dem si drapeau bi naa ko teg ko si yoon ak Muhammadu Rasulullah yàlla mooy maye nguur a gaaw mu leer na la ka daan génn ci CNG bi 16h30 taxaw ci naaj wi tey moo dugg ci biir kilim bi jiite ñëpp Malick Ngom nag maa ngi koy ñu lancé waat benn appel mu jël duus yi wut ay raxaskat côté bi féete nee waaw beneen côté bi merci côté CNG bi waaw côté CNG bi ak ci kaw aussi très bien ba pare mairie am na ay fitis yoo xamante ne yu fa ne waaw kay nañ ko teel Malick maa la ko wax ngir yàlla xam nga dama kaa naroon def image sax génn ko ne de fii la ñuy xaar ba stade bi daanu mais comme que daa yor nguur gi bu bees ñun mën nañ kaa waxaale loolu mu defar ko xoolal nañu defaral stade bi defaraat ko ba mu gën a baax bu laajee ñu pentiraat ko sax na góorgóorlu rek ba pentiraat ak lépp pentir barrières yi yësa biti dañ ko war a dolliwaat maroo ba Sinwaa yi defoon xoolal tubaab rek ngay gis stade bi mu defar ko daaw déwén mu toppawaat ko mais ñun buñ xasee ba dagg wàcc moom pare nañ ci ñun lal sax da ngay gis ko yeewu du lalam noonu la koy bàyyee mu ne suq mais buñ def loolu xoolal stade Côte d'Ivoire yi gis nga niñ ko defaree ni mu rafetee xoolal mbedd yi gisoo fi ko fiy tereene te luy mooy liggéeyu Sénégal dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi téye suñu Sénégal defar ko ba mu baax nit ñi yërëm booy keneen yërëm keneen stade am na benn booy bu fa réer si biir stade bi lañ may woowee ay fant naa ma làmbaloog booy bi dafa réer fii sonn na te fee la dëkk waaye nu mu tuddati sax guy ga xoolal bi ma génnee di jëli booy bi laa ñëw fekk marre mu daanu ma ne ko xaaju musiba laa doon jooy waaye musiba ancien ko bi ma naan salaamaaleykum laa fekk booy bi di ko tënk gis nga Alakonda fa mu jaar gis nga fa mu jaar daan nan ndaanaan nag ndaanaan gaa ngi yow doo nga xam ne daan nañ ko mais nag dina ko def mbër parce que géejawaay gépp bu leen waxee kontaan nañ kontaanuñ mais nag nattu buy dal nit dañ ko koy nungul mais mbër yokkaatal say entraînement bu baax xam ne kër làmbaloog laa ne waroo nekk cuune te musul nekk cuune te nag na ko waa koñ bi yëpp jàppale te xam ne nit bu daan neex nga koy topp bu demee ba naqari da nga koy topp parce que naqariwul sax ñaari défaite la tegale te musu koo tegale si palmarès kon loolu jàngat na ko koo xamante ni moo daan sa rakk daan la sa mag bu la nee méttiwu ko métti nañu xaayaan ku dégg séeréer di gërëm Alakonda bu baax parce que yar wane na ko wane na teggin musuma daw te daraje Muhammadu Rasulullah man bu ma nammee def mbër lu métti yoroo ndam na ma dal yoroo ndam waaw man damaa nekk si làmb pour liggéeyal leen mais nekkuma si làmb pour xas kii wala may xas kee mbër yi ay borom yi jom lañ parce que ku amul écrit munoo xam li mbër di daj mbër day romb ay fansam sax naan ko combat bi suba ñu mu taxaw te fekk gisul sax promoteur mais sag la mën a demee xaayaan ku dégg séeréer ayca mbokk yi mi ngi noonu làmbaloog la woon di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production jërëjëf. bu baax di nuyu sama waa Alba bu baax di leen xam ne ñaanalee làmbaloog maa ngi fii si Abidjan di wax fan si yëpp maa ngi fii si Abidjan waaw amul ku ma si wóol borom géej gi sëñ Saliou Ndiir sëñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra la bu may retourné nag moom sëñ Fallou may jël si maa ngi mu du anta bu boobaa nag Kalidou naa la dóori ku ba nga doyal. ayca mi ngi noonu di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production jërëjëf.